قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte insha allahu taala ngir dellu si waat di fàttalante ak yéen ci benn xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko jàngale woon. xadis bi Buxaari ak Muslim soloo ko. comme ni ñu daan defee sunu fàttali yi jàll rek dañuy daal di jàng yaxu xadis bi ci boppam ngir ñi nga xam ne ñu ngi koy suivre bëgg a am tafsir bi insha allah bu noppee doog a dugg ci faram-fànce bi idnillah. xadis bi ñoo ko jëlee ci Abu Hurayrata yal na ko yàlla gërëm. Abu Hurayrata nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na inna athqala salaatin ala almunafiqin salaatu al-ishaa wa salaatu al-fajr walaw ya'lamuuna maa fiihimaa la atawhumaa walaw habwan wa laqad hamamtu an aamura bis-salaati fatuqaamu thumma aamura rajulan fayusalli bin-naas thumma antaliqa ma'iya birijaalin ma'ahum huzamun min hatab ilaa qawmin laa yashhaduuna as-salaata fa uharriq alayhim buyutahum. xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. xadis bi ci boppam dafay jàngale ñaari mbir. day jàngale lenn ci jikkoy naafeq yi di jàngale it njariñal julli ca mbooloo ma. lii la xadis bi lamboo donte lamboon lu baree bari waaye ci ñaar yi nag laa bëgg a dikk ak yéen insha allah. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na inna asqala salaatin ala almunafiqin nee na julli gi gën a diis ci nafiq yi maanaam julli gi gën a jafe ci nafiq yi. sëñ bi xadis bi nañu ko déglu bu baax ndax baatub nafiq baat bu garaaw la. maanaam dañu koy faral di waxtaane lu baree bare ci suñ biir yi wax léegi la nga gis ku wax genn kàddu am ku koy tontu ne ko yow naafeq dëgg nga. te nit ki soo ne ko naafeq nga rek nee nga ko danga nekk sawara fa gën a tàng ci biir sawara ngay dugg. koo ko wax rek wax nga ko loolu. maanaam koo ni ab naafeq nga rek nee nga ko sawara nga jëm fa gën a tàng ci sawara te loolu yàlla nañ ci yàlla musal kenn waru ko taxe doomu adama. naafeq ci boppam mooy kan mooy ki nga xam ne dafay nëbb ak weddi yàlla di feeñal ak topp yàlla ci lu dul dëgg. kooku mooy naafeq yàlla nañ ci yàlla musal. naafeq mooy ki nga xam ne kenn mënta comprendre ay mbiram. naafeq mooy ki nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala nee na ëllëg yawmal qiyaam dañu koy dugal fa gën a suufe ci sawara lakk ko fa. innal munaafiqina fi darkil asfali min an naar. xam nga aljanna ay escalier la jëm kaw. escalier boo yéeg mu gën a neex moom ajjana yàlla nañu ci yàlla boole. sawara nag ay escalier la jëm suuf muy darakaat. escalier boo wàcc mu gën a tàng. yàlla nee na nag escalier bi mujj ci sawara ca suufa suuf ca ndëdd la nee na foofu la naafeq yi di dugg. kon nag yow jullit bi yow ak man mii di wax nañ déglu xadis bi ndax bokkunu ci ñii am déet. bu fekkee ci lañu bokk ñu daw xel wu rëy ndax génn ci ñooña. buñ ca bokkul nag ñu gën a góorgóorlu bu baax ngir bañ ca bokk. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na julli gi gën a diis gi gën a jafe ci ab nafiq mooy salaatul ishaa julli gee wa salaatul fajri ak julli fajar. ñaari julli yi mooy julli yi gën a jafe ab nafiq. sëñ bi bu fekkee yow jullit gee ak jullit fajar dafa jafe ci yow dafa metti ci yow dafa diis ci yow jàppal na ci naafeq yi ci nga bokk ndax yonent bee ko wax nee na gi gën a jafe maanaam dafa wax nag gi gën a jafe waaye naafeq ci boppam nag mboolam julli yépp a jafe ci moom
waaye nag bi gën a jafe mooy gee ak fajar. danaa indi leeral insha allah. yàlla sunu borom nee na naafeq julli yépp jafe ci moom dégg nga ko wa ida qaamu di ko yàlla waxee ci alquran daf ni wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala nee na suñ jógee jëm ci julli rek danañ jóg de waaye nag dañuy dem bu ànd ak tayal dañ ciy tayal lool. yàlla waxaat ni wala yatuuna salaata illa wa hum kusaala nee na saa buñ jógee jëm ci julli rek dañuy tayal lool ñoom naafeq yi. kon mboolem julli gu nekk rek dafa jafe ci am naafeq. kon sëñ bi bu dee julli daa diis ci yow dafa jafe ci yow defaraatal ca pas-pas te xam ne yaa ngi bëgg a bokk ci naafeq yi. waaye nag bi gën a metti mooy julli gee ak julli fajar. lu tax kooku nag xikma gi suñu borom tabaraka wa taala moo ko gën a xam. waaye nag liñ ci mën a jàngat mooy julli gee ak julli fajar dañoo nekk ci ñaari julli yi nga xam ni jamonoy lëndëm la. boo jógee woon sa kër jëm jàkka ja kenn du la gis te naafeq moom luñ koy gisee rek lay def. maanaam su dee julli la day bëgg ñëpp gis ko. tisbaar takkusaan yépp mën naa waaxu dem jàkka ja ngir doomu aadama yu koy gis naan ko gëm yàlla la ku baax la. waaye julli gi nga xam ne bu demee kenn du ko gis moom day toog këram du dem. loolu bokk na ci jikkoy naafeq yi da ngay ngistal moo tax yàlla mu ne yuraa'uuna an-naasa wala yadkuruuna allaha illa qalila dañuy ngistal dong moo tax mu jafe ci ñoom. kon yàlla nañu ci yàlla musal. ñaareel ba ci xikma boobu mooy julli gee ak julli fajar bokk na ci ñaari waxtu yi nga xam ne ci la mboolem doomu aadama yi di dallu. gee day fekk nit ñi jóge nañ ca liggéeyukaay ya jóge nañ ca sport ba ñëwee waajal reer foofu dallu lañu di def. bu ko defee naafeq bi nag day gën a ne dallu ci jaamu yàlla noppalu moo koy gënal jaamu yàlla ci jamono boobu. jullit fajar it day nekk heure dallu ñépp a ngi nelaw sedd bi metti lool moom nag li ko gënal mooy na dallu te bañ a dem julli ci. kooku mooy jikko naafeq moo tax yonent bi mu ni julli gi gën a jafe ci naafeq mooy gee ak fajar. kon yow mbokkum jullit yaag man noo bokk yam ci wax yonent bi ak wax yàlla. bu fekkee gee ak fajar danoo jafe nañ góorgóorlu yaraat sunu bopp ci ñaari julli yi ngir génn ci daayira naafeq bi waaye nag sëñ bi julli gee ak fajar yonent bi dafa continuer xadis bi mu ni walaw yaalamuuna maa fiihima subhaanallah nee na su fekkoon ne xam nañ li nekk ci julli fajar ak gee walaw yaalamuuna su fekkoon ne xam nañ maa fiihima li nekk ci julli fajar ak gee la atawhuma danañu dem julli ji gee ak fajar walaw habwan doonte dañu darbu. maanaam darbu mooy darbu bokkut ak raam waaye darbu mooy nga teg say jekki maanaam sa toogukaay yi nga toog ci suuf di diriku di dem di watatu di dem loolu mooy darbu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag nee na bu ngeen xamoon teraanga ak xéewal gi yàlla def ci gee ak fajar kon da ngeen dem jàkk ja même bu ngeen di darbu da ngeen ko def. allahu akbar kon de li ci nekk rëy ni sëriñ bi subhaanallah. nee na waaye yow mi yor tànk nag sëñ bi yow mi am kàttan dara jotu la fi nga jëm ñame nga ko léegi dëkk bi leer na naññi nga tëdd sa kër di nelaw yonent bi mu ni boo xamoon li ci nekk ci teraanga ak yiw ki xéewal ak la lay xaar ci kanam yàlla ëllëg nee na danga dem jàkka ja doonte dangay toog di watatu di dem ba àgg jàkka ja. kon loolu mooy li njëkkali ci naafeq gi waaye nag xaddis bi li ci des moo gën a garaawati sëriñ bi yonent bi teg ca mu ni walaqad hamamtu man day danaa doon am yéene nee na danaa doon am yéene lool déglul de mu ni danaa doon am yéene danaa am bëgg-bëgg lool man yonent bi an amura bis salaati maanaam saa boo xamee ni digle nañ ñu ni julli jot na maanaam saa bu nu wootee julli ñu ni hayya ala salaa ñëw leen julli ñépp taxaw sàppe si taxaw ñépp taxaw yonent bi nee na man jamono boobu li may bëgg ak di ko yéene mooy fa tuqaamu mooy bu ñu taxawalee julli lay wax nee na summa amura rajulan fa yusalli binnaas nee na bu ñu taxawalee sàppe si ñépp taxaw ñu war a julli li xam nañ ba àggal yonent bay wax de nee na man la may bëgg ci jamono jooju rek mooy la ma bëgg ak di ko yéene mooy ma xëcc benn waaye ci mbooloom jullit mi ni ko demal nga jiite mbooloo mi yonent bay nettali mooy wax de nee na damay bëgg benn waaye ma ne ko kaay dem jiite mbooloo mi su waa ji ñëwee dem ba taxaw di jiite mbooloo mi summa antaliqa
man yonent bi ma daal di dem ma wéy ma'iya bi rijaalin ma'ahum xusamum min xatab nee na ma ànd ak am mbooloom góor mu bari ku nekk yenu ay say mat subhanallah sëriñ bi dëgg waatal wax yonent bi nee na sum taxawalee sàppe si war a julli nee na la may bëgg te di ko yéene mooy ma woo benn waay ne ko demal nga jiite mbooloo mi su waa ji demee nee na man yonent bi ma daal di génn ànd ak am mbooloom góor mu bari ku ci nekk yenu ay say mat mooy matt mu bari buñ dajale takk ko ci buum ku nekk yenu ay say matt ba mu bari ci yow ba diis ma ànd ak mbooloo mu góor mooma ñu génn jàkka ja ila qawmin jëm ci ay nit ña nga xam ni laa yashhaduuna salaata nga xam ne ñëwuñu julli ji nee na su ma ànd ak mbooloo bi ñi yenu say matt bi damay dem ca kër ya bépp góor gu ma fa fekk te demoo jàkka ja julli ji te amuloo ngàntal julli ji góor ña lay wax de góor gu ma fa fekk te julli ji woo amoo ngànt nee na fa uharriqa ma lakk alayhim ci seen kaw buyutuhum seeni kër nee na ma jël sayu matt yooyu ma ànd ak gaa yi jóor ko ca kër ga taal sayu matt ba kër ga lakk ña fa nekk lakk mooy góor ña fa nekk lakk ba def dóomu ngir lan ngir lànk gi ñu lànk dem ca jàkk ja subhanallah sëriñ bi est-ce que dégg nga li yonent bi wax sëriñ bi ci ku bañ a dem julli ci ca mbooloo ma maanaam yonentab yàlla bi nga xam ne moo ëpp yërmande ci mbindeef yi yàlla ne ko dama laa yónni ci nit ñi ngir yërëm leen nga doon yërmande ci ñoom yonent bi amul yërmande ci saxaaba yi lool amul yërmande ba ci bàyyi ma yi am na benn bis mu gis benn tàggu picc bu wadd ci suuf keroog dafa am lu ko metti moom yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni kan moo daaneel picc mi ku ko daaneel mu waaxu boppam yëkkati tàgg ma ajaat ko ci kaw garab ga ngir yërëm picc ma ku mel na noonu ci yërmande maanaam ku toll noonu ci yërmande mu dem ba ni la may bëgg suñ taxawalee julli ma dem ca kër ya ut matt taal kër ya góor ñu lakk ca biir kër ya ba jeex tàkk ndax bañ a julli ji ca mbooloo ma sëñ bi kon ñàkk julli ca mbooloo ma fan la toll yàlla fan la toll yonent bi alayhi salaatu wassalaam laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo sëriñ bi xadis bu mat a càmbara gi ni bu mat a bàyyi xel di ñaari mbir man nga ca càmbar sa bopp xool ndax ci kër naafeq yi ci nga bokk am déet te naafeq nag moom sawara la jëm yàlla ko wax te naafeq ku yàlla bañ la ku yàlla jéppi la yonent bi bañ ko jéppi ko lool waaye di nga ci jàng ni kat man de su fekkee dama lànk ba ñu julli ji ca mbooloo ma tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak geeg lépp ci yem ak suba nee na soo julli jiwul damay bëgg a dem jël matt ma taal ko sa kër nga lakk ba jeex su fekkee góor nga te amoo ngànt loolu yàlla nañ ci yàlla mosal sëriñ bi kon lii ma doon fàttale gi bokkum jullit defe naa jëriñu nga ci insha allahu taala maa ngi ñaan suñu borom xadis bii ma fàttali tey yàlla nañu ci bokk jëriñu nun ñëpp man mii di ko wax ak yow mi may déglu yàlla nañu yàlla musal ci nafeq yàlla nañu yàlla musal ci ay jikkoom yàlla nañu yàlla sorale ay jikkoom yàlla nañu yàlla dimbale yombala nañu man di julli ji ca mbooloo ma saay su nekk yàlla nañu ko yàlla buur bi defal ci yërmande ñu yaatu ja te jéggal ñu mbooleem juum te yi nga xam ne jot nañ ko weesu te rafetal li jëm ci sunu kanam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين